promoteurs yu ndaw yi jox leen seen règlement promoteurs yu mag jox leen seen xam nga loolu mu nekk. non waxuma règlement promoteur. non par rapport ak li nga wax nga ne des fois lamb dina am ba jeex kenn du xam ne sax ka lamb am na. waaw parce que nekk ay combat yu. waaw li nga ma wax nii CNC loolu la def jox na promoteur bu ndaw règlement jox promoteur bu mag règlement. règlement yi bokkul. waaw ndax promoteur yëpp ñooy bokkul. xaaral promoteur yëpp ñooy yem dagg licence. ñoom ñëpp a yem waaw. ñëpp 300000 ñëpp 300000 lañ daggee licence. Absolument. promoteur yi ndaw yëpp ñu ngi may yóbbante di jooy ren amul benn promoteur ndaw bu tëgg dimanche. CNC jël dimanche yëpp jox ko ay promoteurs yi mag ne ñoom ñooy tëgg combat yi mag ku ëppalee kase boo tëgg yow yaay jël maanaam. loolu indi ma ne fi débat loolu moom du dëgg bi. waaw loolu du yoon. waaw kon wax nag naa ko fi nii. waaw léegi ku mën a voilà ku mën a def loolu. loolu du yoon ku mën a def loolu nga teg règlement man li may wax man tëgg naa rek Bombardier Sarko mii mu ngi ak sama avance. kon tëgg naa combat bu mag. ba dama ne solution bu fekkee lii moo mën a defar làmb nañ ko teg ci taabal ji ku tëgg combat bu mag tey ñu waxante dëgg Balla Gaye Siteu ban mbër bu ndaw lañ soxla pour mu mën a ñëw rafetal stade bi. ñoom ñaar la koy fees. ñoom ñaar ñooy feesal stade bi ñoom ñaar la koy fees. kon journée yi toll noonu war nañ ko mën a def 6 combats. mais solution am na foofu noonu parce que wàññi nañu léegi temps de combat su dee combat préliminaire yi n'est-ce pas. waaw wàññi mais temps de mais non am na Ndeye Coumba man li ma wax dama ko maîtriser. mais dañu wàññi combat temps bi mais. waaw boo xool Talfa ak Pokola bi ñuy bëre. waaw temps normal lañ waaw leen temps defal. normal la woon. Fils de Balla ak kii Lac Rose aussi. Diène Kaïré temps normal ak Lac Rose kii bi temps normal. problème bi du problème mu temps gis nga lamb ji waral ñu tëj lamb ji yàlla moo ñu defal sutura ñun waa lamb combat yee gaaw. combat yi waaw 8h20 la kerek su combat yi gaaw doon dañu doon dem ba 21h. dama ne bi si mag yi nga xam ne événement la adduna bi dañ koy xaar jaratul ñu ciy tëgg 10 combat solution am na lii lañ bëgg lamb na tas 19h bi si mag yi yow ban bis bu combat bu ndaw moom mu sa jeex nga dégg dëkk bi coow ñu naan lamb ji guddee na combat yi fii indi coow yëpp combat yi mag yi la. combat yi mag yi na CNC jël décision am ne léegi combat bu mag dootul am 10 combat. jërëjëf bu fi régulariser combat bu mat 20 millions 5 combat lay doon wala 6. merci comme ndax nga tëgg combat bu ndaw. merci Jam Keba. waaw surtout Lamine ak propos yi nga xamante Ama Baldé def na ko aussi bëgg naa ñu commenter ko aussi. bon xam nga tey soo xoolee contexte bi ñu nekk li ñu wax sànq rek presque loolu la Ama waxaat mais pour rebondir un peu parce que en termes de sécurité laay wax balaa dara di xew xam nga tey un président de la république fi muy jaar ak fu citoyen lambda di jaar su fekkee ne président daf fay jaar du bokk dispositif tey soo xoolee arène nationale ñetti rond point ñoo ko seq da ngay jot bu EDK bi après nga jotaat beneen rond point bi après nga jotaat rond point wu arène nationale man tey su fekkoon ne yàlla suñu borom dafa dogal dañuy bokk ci ñi nga xamante ni dañuy conseiller en termes de sécurité waa lamb mais rond point yooyu dañ ko war a tëj man à mon avis rond point dañ ko war a tëj képp ku yor scooter di dugg dañ laa war a vérifier mais da nga war a dagg ticket pour am accès si foofu képp ku yor oto pour war a dugg ci wetu si biir stade bi da nga war a dagg ticket pas ticket pour làmb ji de mais ticket pour accéder foofu en termes de sécurité il faut prendre des mesures gis nga affaire du sécurité du ay fo du ay caaxaan làmb dafa war a dépasser fii pour rejoindre sama frère jamaïcain gis nga jam lii ngay wax yëpp soo demaatee nga dem Lutte TV nga seetaan samay interview maag Lamine il y a 4 ans 5 ans programme bi ma bindoon ci làmb yëpp dama ko cee waxoon ba pare seulement nag Sénégal dañuy bàyyi ba problème am ñu soog di jël ay mesures te nit gérer c'est prévoir promoteurs yi responsabilité yéen bi ngeen am ci mbër yi xëy suba teel di toog ci buntu kër yi ku ëpp public mooy ëpp cachet te boo yi toog biñ fay toog du ay toogu caaxaan de ay billets lañ fay xaar billets yi mooy tax ñuy toog foofu te tey àddina dafa développé négam nit day tukki sax billet di ko yor ci téléphone am asamalaak làmb war na mën a accès si loolu il faut que aussi ngeen comprendre ne lutte avec frappe mooy problème bi lutte simple du problème parce que chaque jour lutte simple am doo dégg mort doo dégg agression kon nag ñu war a xoolaat encore une fois kan mooy mbër kan moo war a nekk mbër kan moo war a yor école de lutte kan moo war a nekk manager kan moo war a nekk président supporter dafa am la nga xamante ni faaw ñu di leen yi définir ñu xam ñooy ñan dëgg la tey on ne peut pas dire qu'au Sénégal il y a 128 écoles de lutte et quelques 128 ou 130 mais soo jëlee école de lutte bu nekk 10 personnes ça te fait combien 1000 et quelques personnes
yooyu formé def leen des stagiaires gendarmerie mënta gérer foule boobu yëpp il faut que famille làmb mën a fexe ba nu làmb di développer ci lan ci ay propres moyens boppam 1200 et quelques stagiaires foo ko am waxuma la làmb mais football su amee le CNG war naa mën a jël des éléments yóbbu leen ñu di ko fay. mais problème stagiaire moom du amul parce que Bamba Mbuub am na ñoo xamante ni formé na leen non dama ne doole rek waaw combat bi am na combat bu fi bàyyi tëgg ba bàyyi bëggoon a jël ci élément mais boobu commissaire bi moo ko bañ. non xam nga comprendre de amul si lamb. voilà comprendre de xam nga. proposition bu am solo mais commissaire bi moo ko bañ. may ma ñëw rek xam nga commissaire. waaw moom na lijjanti sécurité biñ ko dénk. mais stagiaire lijjanti moom itam sécurité buñ ko dénk parce que commissaire su nangoo homme politique di ñëw biir stade di ànd ak ay garde corps war na mën a nangu stagiaire bu gérer. c'est vrai tamitam làmb xanaa xamoo tey dans les normes policier amut soxla ci mbër bay fuyee ay bagage am ak di ko laal. Kéba liy dëggal sa wax jooju dañu jóge fii dem France fekk ji combat Bombardier ak Balla Gaye 2 bi ma duggee ci stade bi li ma njëkk a seetlu Bercy gisuma fa ku sol tënk bi ma ñëwee laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sécurité bi dañ ne ma milieu lamb sport la te ñun suñu sport homme de tenue du fa taxaw ak i fetal di ñu garder ay stagiaires laa gis ca lamb ba lamb ja jeex may ma daaneel rek benn dégaamu may ma dëggal sa wax jooju rek may ma daaneel rek xam nga tey ñaari norme yaa ngi doon wax naa la ko yu mën a gérer si biti ak si biir benn ñaareel bi tey sooy dem voyager mais fi ngay jaar mu détecté yan ay ba xam da nga yor arme wala da nga yor loolu mais ça ne coûte absolument rien mais lan moo tax nit ñi nguur yi fi newoon man y compris man lu ma waxul président Macky Sall ci affaire u làmb fi amul mais nguur gu bees gii bi mu ñëwee li ñu war a njëkk a def mooy toog ak waa famille làmb ba léegi ministre bi toogul ak waa làmb décision kenn du ko jël ci sa biir bureau li ma doon wax démb laay wax tey nit ñi mënuñoo toog seeni biir bureau climatiseur di leen ëpp ñuy jël des décisions à notre place ñun suñu frère Malick yaakaar gi ñu am ci moom mooy pour mu taxaw génn xeexal làmb man bi may xeexal làmb maa ngi woon biir APR dëgg la te di affronter le président Macky Sall di wax samay dëgg le ministre des sports Matar Ba kon tey famille làmb ñoom ci seen bopp respect bi ñu leen war a jox ñoo ko joxut seen bopp. kon dëggal nga li Ama wax. mais c'est tout à fait normal. le ministre de l'intérieur suy recevoir tey d'accord naa ci li mu recevoir ñoom Aziz seeni réglage la ñoom. et c'est bien on applaudit mais la première des choses li mu waroon na njëkk a def mooy recevoir waa CNG ñoom ñu toog communiquer publiquement ñu xam yan mesure dañuy jël le président du CNG mon frère Malick maa ngi koy nuyu dafa waroon a organiser point de presse jàkkaarloog nit ñi mesures yi xew mu wax ci làmb nit ku ragal état du koy yor c'est un bras de fer qu'on doit mener pour avoir une victoire tey jii làmb kenn considéré wu ko kenn respecté wu ko gis nga Jamaïcain dëgg dañ koy wax. dëgg la waay. làmb mënul nekk ci ñaari promoteur wala ñetti promoteur ñi si des ñëpp dañuy sonn. nit kiy def milliard ak kiy def million dañoo war a bokk atte seulement nag dañoo war a xam ku ci nekk nuñ lay encadrer tey ku yor conteneur groupé la ngay def ci biir conteneur bi ak ku indi ay conteneur boppam du benn. CNG moo warta autoriser am ay bés ya nga xam ne du ay bés yu mën a feesal sax waxuma la sax 10% stade bi mais 5% ci stade bi ñu koy autoriser. ah pourtant loolu moo waral ñu jël dimanche léegi jox ko ñëpp. mais loolu mesure boobu dama lay wax Lamine nañ waxtaan wax dëgg am na ña nga xamante ni dañuy ñëw ci làmb pour organiser benn événement ñaari événement ñooñu tey dañoo war a décentraliser seeni bés. làmb du dañ koo war a jële ci levelu dóorukaay. jële ko ci levelu fo. yóbbu ko yëf yi professionnel li muy attiré tey ci public ak ci touriste état ci boppam waxuma la ay affaire CNG de CNG tuuti na fi mu toll nii pour régler problème mu làmb état moo war a régler problème mu làmb moo ci war a impliqué wu mais lan moo tax les lutteurs ñoom su les hommes politiques xewlee ñoom ngay gis au front ñooy xeex ñooy takk brassard ñooy xuloo ñooy wax ñooy nekk sécurité ñooy def lépp waa léegi après suñu béy lan nañ ban bénéfice nañ ci am maa ngi gërëm diw maa ngi sant diw na ma jox nangam diw na ma jox nangam il faut qu'on arrête il faut que ñu xam ne làmb du ay mala ñoo fa ne
suñu demee bay jël ay xaj ñuy garder làmb yéen ñëpp teg ngeen seen bët ñëpp fii gis nañ ko am na suñu demee ba nga xamante ne làmb da ngay gis nit yéeg ci tribune policier jàpp la poñe wàcc diri def la ni mala di la jël di la à genoux mel ne xale bu nekk jardin c'est des comportements à décrier il faut que l'État encore une fois sama waxu dem mooy sama waxu tey subventionner làmb dem vers la création des stadiers dëkk dañ koy yor ci ay emploi dañ koy yor ci fulla dañ koy yor ci fayda mais dëkk kenn du koy yor ci ay caaxaan te ñoo ngi caaxaane la nga xamante ni gis nga lii ma lay wax nii moo ngi ci net bi nañ ko denc yàlla nañ ko fekkee gis nga làmb su ko nit ñi continuer wul jël considération bi war ñu def ko si la lutte a toujours eu un problème de leader mais gis nga si jamais au plus grand jamais làmb doon benn am njiit wallahi azim il feront mal war làmb jàkk bu ñu am njiit yow am nga ci responsabilité. xaar loolu dinañ ci ñëwaat. moom laa bëgg beneen débat waaw xaaral non beneen débat la. non bàyyi bëgguma ñu dugg foofu. wax responsabilité non bëgguma ñu dugg foofu. dinaa ñëw kay. na gars yi wax joxal ba ci kay ñoom kay wax nañu lépp. non ci Ama Baldé. non Ama Baldé dafa conforté rek par rapport